te mag mu murit nga looy soññ xale yi séeréer si xanaa li lislaam soññ yi jullit yëpp rek gis nga yàlla waxul jullit bu ndaw ak ñu mag dafa ne ku gëm yaa ngi te booy jàppee ni saaba yi am na ñoo xam ne 17 ans suñu yoon bi c'est que jëm jaabal moom suñu bi waaye def ci ñoom la ko gën kon daal exemple ci ak référence yoo xam ni mag ndax te it boo doon mag mooy doon mag boo léegi sunu lislaam ji ci la def ñëw te tegu ci yoonu jub ndax jub rek fii dégg yenn yàlla jëf jërëjëf incha allah xool taalibe yi ñi nga xamante ne noonu la ñu wëree fii xool ci gis xool ci kanamam xool ci jëm nga gis jeexeetu li nga xamante ne moo di jaamu yàlla comme la nga xam ne moom la suñu borom wax ne siimaam fi mu doon min asari sujud kon tey yaakaar naa ne Ismaïla Diouf nag yaakaar naa ne nee na day fekkoon ne dañoo jëm Ndakaaru yi àggaguñu Thiès waaye fi ñu yem tey xam naa ne man xaw ma àggee kon Ndakaaru nan lay mel kon jërëjëf kon tey li nga xamante ne moom la ko sëriñ Abdou Khadre waxoon ne yaakaar naa feeñ na tey kenn ku ci nekk tey lépp loo xamante ne ndamul islam la feeñ na fii tey lépp loo xamante ne maanaam li islam soxla woon la feeñ na fii tey kon jërëjëf ñu ngi ñaan mbooleem yi nga xamante ne moo di taalibe yi seen borom gën leen a sàmm gën leen a aar gën leen a yàggal ba li naa ñu yëggale ko islam l'islam am na ndam te yeneen ndam ak yeneen duma waaye bu toxoon fii liñ ci def